salaamaaleykum mbokk internet yi da leen ay jaam Sen Sport 221 Sadio Mané l'international sénégalais tey ji amal na retouram ci match bu Al Nassr doon am seen digganteeg Al Najm ci Saudi Pro League Sadio Mané nag dafa dal di amal doublé ñaari bal la dugal ngan di match la def tey jii moom sax mooy homme du match bu rëy boobu mu def dal dina ci dugal ñaari bal Sadio Mané ma ne ci blessure la jógee tey jii ñëw joué 90 minutes marqué 2 buts créé 4 occasions 2 dribbles ak 4 tirs cadrés 50 ballons touchés maanaam ngeen di match la def ku actif la woon ci match bi ku jógee ci blessure ñëw def match bu rëyee noonu loolu li muy wane mooy Sadio Mané tëddul woon rek di nelaw mais mi ngi doon liggéey voilà kon mu mel ni amul tiit amul ragal amul jaaxle Sadio Mané ci blessure la jógee mais la dara jógu fa Sadio Mané ba woon ca kaan ba gisaat nañ ko tey match tey bi li muy métti marqué na 2 buts te ñoom nag njëlbeen gi dañu leen mën a woon ñoom lañ njëkk a dugal xawoon na jafe ci ñoom ñu del di égaliser dugalaat dolli beneen ñee dal di ñëw dabaat leen encore mais bi Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo jëlee seeni matukaay gagné nañu match bi ci force ndax Ronaldo dafa amal ab doublé Sadio Mané moom itam amal ab doublé voilà kon mu ngi noonu Cristiano Ronaldo nag bit boobu nga xam ne wala bit yooyu nga xam ne daal dina koy dugal tey jile daal dinay tax fi mu ne nii daal dinay am lu toll ci 967 ci ay bal voilà moom Cristiano Ronaldo wala 968 kon da ngay gis ne moom junnee bal yi nga xam ne jàpp nañ ne Ronaldo dina ko dugal fi mu ne nii soreetu ko voilà tey ji ñaari bal la dugal te pourtant moom itam ci blessure la jógee Al Nassr maanaam mën nañu jàpp ne seeni star yëpp a gaañu woon Sadio Mané daa blessé woon Cristiano Ronaldo dafa blessé woon ñoom ñaar ñëpp tey ji ñu dellu si voilà ku ci nekk ci ñoom ñaar amal doublé ñu daal di gagné li nga xam ne mooy match boobu loolu nag may leen ñuy wéy di des ci bopp classement bi kon Al Nassr fi mu ne nii moo ngi ko 70 points ñu gis ne nag équipe la boo xam ni at yëpp mu ngi daw ci gannaaw championnat bi voilà mënul ko woon gagné waaye ren ji moom mel na ni dañ ko bëgg gagné force donte ne Al Hilal ak ñoom Al Ahli gars yi ñu ngi ci ginnaawam voilà ñoom Al Ittihad di ko lijjanti mais nag Al Nassr voilà mel na ni moom caaxaanul ci mbir yi fi mu ne nii bu fekkee Al Hilal gagné na sax du tax mu jot ko voilà ndax li nga xam ne moom la ko jiitoo toll na ci 6 points voilà 6 points la ko jiitoo ci jamono bi ñuy waxee ak yéen mu nekk lu am solo kon gars yi mu ngi noonu retour Sadio Mané tey ji feeñ na ci match boobu Al Nassr doon amal comme ni ma leen ko waxee double la amal daal di créer toll ci 4 occasions voilà moom sax mooy homme du match moom kooku di Sadio Mané. léegi nag bu ñëwee ci leneen loo xam ne aju na ci mbirum Sadio Mané moom ba tey ki nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly dafa wax ci ay mbiram gannaaw bi nga xamee ne kat gis nañu ne dañ ko doon laaj ci ëllëgu Sadio Mané ndax comme dafa waxoon ne dafa nekk ci yoonu maanaam daal bàyyi li nga xam ne mooy équipe nationale maanaam retraite internationale comme ni mu ko waxee woon ci kaan bi Koulibaly ne loolu duñu ko seetaan de loolu moom mënuñu ko seetaan Sadio Mané xëy na loolu wax na ko waaye loolu duñ ko ci bàyyi ndax dañu koo soxla am na yeneen i at yu ñu mën a joxaat ak yeneen i bii yu mu war a mën a dugal moo tax Koulibaly moom jàpp na ne ki nga xam ne mooy Sadio Mané maanaam loolu wax na ay waxam ba noppi mais loolu ñoom duñ ko ci seetaan maanaam dafay continuer moom nag ci mbirum boppam nag bi ñu ko laaje moom li mu wax voilà jàpp na ne sax xëy na mondial bi mën na nekk dernière coupe du monde am ndax li mu wax mooy du demaat ci li nga xam ne mooy coupe du monde ci âge 39 ans voilà moom Koulibaly ne loolu moom du ko def ndax kat am na ay xale yu fi nekk yoo xam ne ñu ngi fëgg bunt bi te nag dañoo mérité ngir am seen chance pour jouer voilà ci équipe nationale bi moo tax xëy na bii moo nekk dernière coupe du monde am ndax dafay tekki daal lii léegi wala ba dafay bàyyi équipe nationale léegi def loolu ñuy tuddee retraite internationale léegi mu ne loolu yëpp dinañ ci xam dara après coupe du monde bi xëy na voilà nee na daal xëy na bëggul di wax loo xam ne ñëwagul waaye daal après buñ jógee ci coupe du monde bi xëy na su boobaa lu ay ci ëllëgam dina leer voilà Koulibaly moom li leer mooy xam naa li des ci li nga xam ne mooy carrière am équipe nationale moom bareetul voilà même Gana Gueye mii ak forme bii mën a nii le ak ni muy tojee saison bii muy def nii dafa mel ni ku ne ci wàccaay maanaam daal gars yi dañu bëgg maanaam jeexale li nga xam ne mooy seen carrière international ak li nga xam ne mooy ay jëloor yu am solo ndax ren gagné nañu kaan bi la li ñu bëgg a defaat mooy dem coupe du monde ba def fa loo xam ne voilà kenn mësu ko def su ko defee xëy na bu ñëwee maanaam bu ñu bàyyee dinañ nekk génération boo xam dañ leen di fàttale ko ba faw te sax bu ñu bàyyee woon tey jii loolu mooy xew ndax gagné ñaari kaan du ay caaxaan mais Koulibaly daal maanaam daal ëllëgam nee na dinañ ci xam dara après xëy na coupe du monde bi waaye ndax li leer mooy beneen coupe du monde moom du ko mën a dem ndax du am fanweeri at ak juróom-ñeent ba pare naan dafay dem ci ay mondial ndax gone yaa ngi fi te mën nañu def liggéey bi Chelsea football club nag tey jii dañoo jël li nga xam ne mooy ab dogal daal di écarter kooku ñuy wax Enzo Fernandez bi nga xam ne maanaam vice capitaine la jamono bi sax mën na yow mooy seen capitaine ndax kii di Reece James dafa blessé léegi nag ki nga xam ne mooy coach bi daal dina koy écarter bu ngeen fàttale ko Enzo Fernandez ci jamono yee weesu yàggul dara sax fan yee passé gannaaw bi ñu leen dóoree dóor yu mujj yi am na kàddu yu mu yëkkati woon na du ma ci waxoon nag voilà kon mel ni ne loolu mooy yëkkati li nga xam ne mooy tension bi donte ne ñoom fii li ñuy layee wala boog liñ ci yokk mooy maanaam daal dafa wax ay kàddu yoo xam ne li muy wane mooy moom daa bëgg a dem mel ni ku bëgg a jógee Chelsea dem jouer ci équipe bu mel ni Real Madrid léegi nag loolu nekk loo xam ne ñoom dañ cee gis seen bopp voilà léegi nag ñi koy défendre ñoom jàpp nañ ne maanaam loolu nga xam ne Enzo Fernandez wax na ko ak tàgg googu mu doon tàgg ku ci mel ay ñoom Toni Kroos ak ay Luka Modric ci xarañte ba mu gis ci ñoom jàpp nañ ne loola moom nekk loo xam ne manque de respect pour Chelsea football club la
xëy na gis-gisam la voilà te loolu mu ngi koy natt ci match bi Chelsea mujjee joué nee na seen diggante ak ñi war Real Madrid léegi nag kàddu yi muy wax yëpp daal ñu bëri dañoo jàpp ne dafay wane ne moom mii di Enzo dafa bëgg a dem balaa jógee Chelsea dem Real Madrid nag lenn moom xam naa ko moom te leer na mooy Chelsea football club duñu ko saraxe te Real góob mu ne danañ jël 100 millions d'euros mbaa lu ko ëpp di ko def ci Enzo Fernandez bu leen fàtte ne Enzo Fernandez Chelsea xaalis bu bëree bëri la ñu defoon ci moom ndax jaroon na ko wala jaru ko woon xam naa ne loolu moom fi mu ne nii ñoom ñoo ci mën a xam dara mais liñ ko jënde woon cheroon na cher goo xam ne boobu ba léegi Chelsea jëndaatul joueur boo xam ne xëy na toll na noonu ci ay koppar voilà léegi nag moo ngi noonu fi mu ne nii diggante bi rattaxatul ndax gis ngeen keroog kàddu yi mu yëkkati voilà gannaaw defet bi di tàgg ki nga xam ne mooy coach bi fi jógee ak liggéey bi mu doon def doyadal coach bi nga xam ne moo fi nekk ba sax nee nañu ay coéquipier ñu bari dañ koo mere ndax dañoo jàpp ne moom Enzo Fernandez fi mu ne nii dafay critiquer équipe bi ak seeni performance moom génnu ci tax nee na ñu bëri ci vestiaire yi dañ ko mere ci jamono bi ndax kàddu yooyu nga xam ne daf koy yëkkati publiquement mu nekk loo xam ne voilà tax na ki nga xam ne moom la ñuy wax Rossignol di coach bi dal di jël dogal écarté ko ci ñaari match yi di ñëw nag la wax te kii di xibaar yi ñooy xamal ne sax moom bu amul sens mën nañu nangu li nga xam ne mooy vice capitaine boobu nga xam ne jox nañ ko dal di koy dégg maam jox keneen voilà am na yeneen i candidat yoo xam ne ñu leen ciy tudd ci mbir yi waaye daal leer mooy ñaari match yi di ñëw moom du ci bokk ndax dana amaat yeneen i sanction yu ci topp am déet Enzo Fernandez daal du joué ci ñaari match yi Chelsea yi di ñëw te loolu dogal la boo xam ne jël nañ ko ba noppi voilà ngir daal di koy caw ay yar ci loolu nga xam ne kon daal na koy def sorti yi nga xam ne muy jëna ko def te nee na ñu lam cay wax daal dëppoowul dara ak li nga xam ne moom la équipe bi di doxee waaw dafa mel ni daal ku leen di ñàkkal solo loolu nekk loo xamante ni kon gars yi gis nañ ci seen bopp. Mikel Arteta moom la ñu tànn moo nekk coach bi gën a xarañ ci English Premier League bi coach Arsenal bi le nga xam ne ba tey jii am na chance su gagné lii di Premier League bi voilà nee nañu li nga xam ne mooy weeru mars bi la day dal dina joué ñetti match ci championnat gagné ñetti yëpp moo tax it moom ñu dal di koy tànn ngir performance yooyu nga xam ne mu ngi koy wane moom moo nekk coach of the month ci li nga xam ne mooy match bi nga xam ne dal dinañu koy génn Gennaro Gattuso dal dinay tekki li nga xam ne mooy ndomba tànkam wala daax nañ ko lu ci mën a xew daal nekk na koo xam ne jóge na ca bopp équipe nationale bu Italie moom nag dañ leen di fàttale ne moom sax xëy na yàggul fa lool ndax coach bi nga xam ne moo fa nekkoon de Spalletti moom la dal di wuutu voilà ñëwoon jàpp ne xëy na mën na def liggéey bi mais nag fekkoon na équipe ci situation boo xam ne bi mu ñëwee yëfi daa dëgër këcc ci moom sax nag jàppoon ne maanaam Italie li tax daal xëy na qualifié xaw a jafe dal di woon na ci blâmer africain yi ndax jàpp na daal équipe yi li ñu jox ci ay nombre de équipe yi war a dem ci coupe du monde ba voilà te ñu jógee ci Afrique dafa takku ndax dafa gëm ne daal maanaam ñoom Italie li ñu gagné ci ay match instant bi waroon na leen fekk ñu qualifié waaye nag loolu amul kon mu mel ni daal xëy na lay la ñu bëggoon a defee wala boog daal bëggoon a ut excuse boo xam ne danañu ci taxal te ñun suñu yoon nekk ca malheureusement pour moom ndax mujjul qualifié li nga xam ne moom la ñuy tuddee coupe du monde yooyu ñu war a am voilà ay weer daal la fa def yàggu fa dara comme nag jamono bi daal dina fay jógee ki nga xam ne nag mooy président fédération moom depuis démb sax la tekki woon ndomba tànkam voilà képp koo xam ne daanaka aji woon nga ci li nga xam ne mooy groupe boobu tekk nga sa ndomba tànk kon coach bi lañ doon xaar xëy na moom nag tey ji daal dina tekki ndomba tànk muy kooku di Gennaro Gattuso en tout cas jógee na fa daal fi mu ne nii Italie kon amatuñu coach amatuñu jëm li nga xam ne mooy président fédération voilà dañu bëgg indi xëy na équipe bu bees ndax kat mënuñu gis groupe boo xam ne daal ñu ngi fi ay at mënuñoo fexe ba dem coupe du monde Italie fukki at ak ñaar mënuñu teew ci benn coupe du monde loolu nekk na loo xam ne musiba la te bokk na ci équipe yi ëpp lu ñu gagné li nga xam ne mooy coupe du monde kon moo ngi noonu lii mooy li nga xam ne moo xew Gennaro Gattuso jógee na foofu la di Italie ancien joueur AC Milan la leen koy gis muy béjaaw ak weex ni yëpp day jàppale ne ku dëgër la woon nag ku ab dof la woon boo xam ne voilà xeexkat la woon nag maanaam bañkat la woon jamono bi muy football foofu la ci AC Milan ñoom moo turé dinañ ko xam en tout cas chance am bëreegul lool ci li nga xam ne mooy wàllum coaching ndax fi mu jaar daanaka fépp fu mu jaar li ci gën a bëri yàggagu fa kon mu mel ni xëy na expérience bi des na xëy na li dal Wayne Rooney ko dal waaw dem yokkaat xam-xam rek ñëwaat Italie ñu ngi ci situation bu doy waar Liverpool seen góol bi ñuy wax Alisson Becker moom nag dafa am gaañu boo xam ne day jàpp nañ ne moom balaa muy dellu si ñuy jeexal saison bi loolu nag ki ko xamle mooy ki koy tàggat jàpp na ne daal kii di gardien Liverpool bi ñuy wax Alisson Becker dafa blessure boo xam ne daal jàpp na ne balaa muy dellu si mois de mai lay doon te loolu nag mooy fin saison rek kon loolu musiba bu rëy la pour ñi di waa Liverpool voilà Ancelotti moo daal di joxe xibaar bi waaye nag am na beneen xibaar boo xam ne am na solo te joxe na ko mooy retour kooku ñuy wax Alexandre Isak bi nga xam ne maanaam dafa daal di doon di am blessure boo xam ne tëdd na ko lu toll ci téeméeri fan ak benn voilà jamono bii nag dellu si na te ki nga xam ne moom la ñuy wax Ancelotti dal dinay kontaan lool ci retour kooku nga xam ne moom la ñuy wax Isak
waaye nag nee na duñu ko sorox-soroxoo duñu ko saax-saaxee moom dañ koy def ndànk-ndànk rek maanaam ba keroog muy dëgër këcc maanaam du ñëw rek ñu koy titulariser di ko joué loo ay match yu bari déedéet dafay joué ndànk-ndànk ba keroog ñuy am li ñu bëgg loolu la wax kon moo ngi noonu retour Alexander Isak muy attaquant bi gën a cher ci histoire Liverpool wala boog ci Premier League moo ngi noonu bañ ko jëndee ba léegi dafa ko fa lu am solo jamono bi Liverpool nekk ci jog ak a daanu ba fu mu ne nii sax seen place ci Ligue des Champions fi mu ne nii amatul garantie dinañu soxla lool élément bu mel ni Alexander Isak bile. bu dee côté Bayern Munich nag ñoom nag fi mu ne nii voilà am nañu liggéey bu rëy rëy ndax kat seen yaakaar bi ñu koy wax Harry Kane dafa blessé match yoo xam ne Angleterre doon na ko am blessure boobu nag tax na ba nee nañu match bi nga xam ne war nañ ko jouer ci week-end bi seen diggante ak Fribourg moom du ci bokk boobu moom du ci bokk léegi nag leneen loo xam ne fi mu ne nii ñu ngi koy lijjanti mooy ndax dina football ci match bi nga xam ne Bayern war nañ ko am seen diggante ak Real Madrid te boobu nag war a xew ci semaine bile bii di ñëw voilà Ligue des Champions bi Bayern ak Real Madrid dañuy jouer muy match bu rëy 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 boo xam ne Harry Kane ñàkk ca bokk moom xam naa ne du arrangé ñi di waa Bayern ba tax na fi mu ne nii tàgget bi foofu la maanaam naka la ñuy def ba mu bokk ci match booba te loolu am nañ ci doute ndax dana bokk wala du bokk mais bii moom ci week-end bi moom leer na ne du jouer kon loolu mel na ni xéwalu Jackson la voilà kon moo ngi noonu li olof yi wax ay waay jàmmi waay lii moo dal Harry Kane voilà kon moo ngi noonu bu fekkee nag wér na ci diggante bi xëy na dina nekk bad news pour ñi di waa Real Madrid. Hansi Flick mooy tàggat équipe bi de FC Barcelone dafa daal di annoncé ay retour ci ay joueurs yu blessé woon gannaaw bi nga xamee ne Rafinha moom xam ngeen ne du bokk ci match yi di ñëw ndax blessure boo xam ne am na ko moom nag daal dinay wax ne daal am na xibaar yu am solo yoo xam ne am nañu ko bokk na ci retour kooku ñox Jules Koundé ak Alejandro Balde muy seen ñaari latéral yi ku ci nekk ñoom dellu si na voilà même ki nga xam ne moom la ñuy wax Eric Garcia kon moom it dellu si na loolu nekk loo xam ne xibaar la bu am solo kooku di Hansi Flick moo ko daal di annoncé moom miy tàggat équipe di FC Barcelone bi nga xam ne dañu war a jouer seen diggante ak Atlético de Madrid muy match yoo xam ne yu rëy la voilà maanaam ci ñaari semaine yu war a jouer contre Atlético de Madrid ñetti yoon kon kooku élément boo am di nga ko soxla ndax kat Atlético moom képp ku jouer ak ñoom boo gañee di nga sonn buñ la gañee di nga sonn ndax équipe lañ boo xam ne maanaam physique yi dañoo taxaw dañuy daw 90 minutes dañuy xeex voilà te nag li nga xam ne mooy match bi benn bi Ligue des Champions la benn bi championnat la xëy na championnat sax Atlético de Madrid moom maanaam taxul ko ci am solo lool xëy na ci coupe yeeg Ligue des Champions yi moom ci lay gën a rey boppam mais yeneen match yi moom bu ñëwee doo ko sax xàmme waaye daal en tout cas loo ci mën a dégg moom Barça pour mu gagné ñetti match yëpp xëy na mën na nekk lu difficile donte ne lu mën a nekk la mais nag dafay laaj mu pare parce que Atlético de Madrid kooku bëgg a teg la ñetti match di ko dóor kooku moom foog nga pare dëgg voilà moo tax tey ji annoncé na ñaari retour wala ñetti retour te loolu doole lay doon yokk pour équipe yi di FC Barcelone loolu kii di Hansi Flick moo ko dal di xamle dañ fi xaw a gëj na moo tax xibaar yu bari daanaka du jar ñu ciy dellu si waat voilà waaye ñu gis ne daal ki nga xam ne mooy njiiti réew mi bi nga xam ne dafa jigoon suñuy gaynde xaalis bu takku gannaaw bi ñu gagné Coupe d'Afrique bi ku nekk jot na kay xibaar xam na ne daal voilà ki nga xam ne mooy njiiti réew mi daal dina joxe li nga xam ne mooy koppar yooyu donte ne coow am na mbir yi dem na ca taas waaye nag fi mu ne nii mel na ni daal li ñuy wax daal diggee bor la kon mel na ni ci loolu la nekkul fi di xaar taas ndax ban dogal la ñuy jël ak buñ dul jël fi mu ne nii li nga xam ne moom la diggee ak gaynde def na ko mooy jox leen ku ci nekk sax 75 millions d'euros bu ñu sukkandiku taskatu xibaar loolu depuis démb la woon voilà nee nañu kii di xibaar yi ñuy wax source a moo ko xamle 75 millions d'euros wala 75 millions de francs CFA 75 millions de francs CFA ngeen jégal ma loolu mooy koppar yi nga xam ne kon ku ne ci gaynde war na ko jot te loolu nag jàpp nañ ne maanaam motivation lay doon pour gaynde yi ngir ñu war a dem ci mondial ba kon bu fekkente ne maanaam ñi di waa taas ñëw na ak dogal bu mën a ñëw itam fekk na ne gaynde jot nañu seen koppar te jàpp na ne sax xibaar bay jógee ci taas moom li leer mooy Sénégal mooy jël ndam li yaakaar la bu ñu am rek président bi nag toogul fi di xaar loolu kon moo ngi noonu loolu am na solo dina tax gars yi gën a takkuwaat ngir dem ci coupe du monde ba ngir defaat ndam lu gën a rëy wala ngir delloo njukkal li nga xam ne mooy sénégalais yi ndax kat équipe nationale bu Sénégal xëy na defal nañu sénégalais yi lu bari waaye sénégalais yi it dégg nga maam delloo nañ leen fi njukkal ku def lu rëy am lu rëy voilà koppar yi moom ñi yaakaar naa ne ñiy gagné ay coupe ñoom liñ ci jot a mos ñi nga xam ne gagné wuñ ay coupe mosuñu ko te saa yu ñu ñëwee fii di gis nga ni nit ñi di génnee voilà dal di leen tatagal gis nga barki démb rek bi ñu wootee sénégalais yi nekk France Espagne ak dëkk yëpp dañoo jógee foofa ñëw dal di leen dégg nga maam bokk ak ñoom feet gi fii ci réew mi it bi ñu fi ñëwee stade Me Abdoulaye Wade kenn xamul kañ la gëj a fees gis nga ni nit ñi génnee loolu li muy wane mooy gis nañu ne public ñu ngi seen ginnaaw te nag xëy na dinañu bëgg a defaat yeneen i ndam ngir gën leen béggal loolu ñu ngi koy xaar ci mondial bi moo tax président bi moom voilà dal dinay def li nga xam ne kon moom la diggee woon ngir ñuy gën a yokk motivation ñii di gaynde yi fi lekk ñuy yegg ci monde boobu léegi